ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz M TV Sénégal bu leen fàtte di abonné di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar. dal leen ak jàmm mbokki internet yi safoo di seetaan Buzz M TV Sénégal cant ak ngërëm ñeen na leen si topp bi ngeen di topp seen bi saa su nekk comme ni ñu koy waxee bu fekkee gan nga ci seen bi bul fàtte abonné bës cloche de notification bi like vidéo bi da leen aimé vidéo yi ndax loolu dina ci am solo. ñu ñëw nag tey ab vidéo bu am solo gannaaw nomination yi nga xam ne président Bassirou Diomaye Diakhar Faye def na ko premier ministre Ousmane Sonko mu nekk ay nomination yu am solo waaye nag bi nga xam ne moom si gën a ràññeeku jamono bi te mu nag jur polémique ba ko si mel ni Madiambal Diagne génn di si àddu ak ñeneen ñoo xam ne tamit ñoo ngi siy wax mu nekk ay mbir yu doy waar ci leen ñëw ak ay jàngat yu am solo muy nomination ki nga xam ne moo di Nit Doff Guill Mor Talla Gueye ak ki nga xam ne nag moo di kilifa bu kër gi ñu nekk nag ay rappeurs yu engagé ay rappeurs yoo xam ne seeni son sax même boo ko doon déglu di nga si jëlee njariñ ndax yu ñàkk fayda yi mosuñu leen see dégg ñoom ñi nag lañu jël daal leen di nominé mu nekk ay nomination yu am solo waaye teewul am na ñu si commencé génn di si def ay polémique nag ngir bëgg koo xajamal si leen di ñëw ak ay jàngat yu am solo ana lan moo tax ñu daal leen di nominé moom Nit Doff ak ki nga xam ne moo di kilifa ak faqastal yi nga xam ne doon nañ ko faqastal moom mi ni Nit Doff si concert show of the bi nga xam ne doon na ko amal chaque année. programme annuel boobu noonu dafa nekk programme boo xamante ni chaque année daf koy def muy show of the boobu noonu wax dëgg yàlla nekk na loo xamante ni dafa am doole ndaxte partout dans le monde fu nekk la nit di jóge di fa ñëw. affaire de politique tax na Macky Sall ak ay ministres am ñu empêché affaire boobu noonu ba amul loolu noonu Macky Sall log ko beneen bi muy néewal doole sénégalais yi déggal Nit Doff logaale ko muy néewal doole sénégalais yi di leen jaay doole boo xamante ni ñun ñëpp ñoo ko gis te yaanaa maar boobu noonu mu nekk di néewal doole wala Nit Doff boobu mu nekk di néewal doole ñooñu noonu bokk nañ si ñu ko faloon te bi mu leen laajee ni leen carrément ndax yéen da ngeen a bëgg poste dañu ko bëgguñu poste ñun ku ñu liggéeyal suñu réew lañ bëgg mu dem ba nga xamante ni artistes yooyu noonu ñoom ñoo ko faloon artistes yooyu mu mujjee di leen xeex ñoom tamit ñu taxaw seen kàddu lan am commencé def ay live commencé dem ci émission yi bu ñu demee na ba gis y a certains rappeurs yoo xamante ni dem nañ ci Macky Sall ci problème boo xamante ni dañ ni rappeurs yi ñan la ñuy teewal ñu ni askan bi la ñuy teewal. rappeur lan mooy devise am maanaam teewal askan loolu moo tax mu juddu ndaxte ay bu ñu xoolee ay ñoom Tupac ak ay ñeneen ak ñeneen xañ na bu ma ko temps bi mayoon bu baax a baax dinaa ci revenir li tax hip hop juddu mais xañ na loolu amul solo li ëpp solo mooy ay nit la yoo xamante ni dañ leen nominé fii nii ci dëkk bi ñu war ci wax suñu xalaat loolu moo ëpp solo mais dafa am loo gis lu nekk dafa am fond ak biir ak biti voilà léegi nag damay ñëw ci fond bi ba pare après ñu mën a ñëw ci li nga xamante ni moom moo présent pour l'instant li présent nag dara waralu ko lu dul ay nit la ñoo xamante ni dañ leen faloon démb tey soog a ñëw nit ñooñu ñu faloon ku ci mel ni Tafa mii nii ci la bokk moo ngi génn tey di wax di ŋàññi lii nga xamante ni moom moo am ku ci mel ni ay ñoom Dégeti ci lan bokk ku ci mel ni ay ñoom Awadi ci lan bokk ñoom ay artistes lan yoo xamante ni gouvernement bu ñëw ñu ànd ak moom liggéey ak ñoom lépp lu mënti ñëw ndaxte tout récemment bi ñu fi seetee Macky Sall xaalis bi ñu leen joxoon pour tous les rappeurs la woon mais tey jii nii ndaxte dafa am benn projet boo xamante ni Tafa daf ko waxoon ni ko moom la ñuy doxal projet boobu noonu dañoo bëgg kat nga jàppale ñu ci financer ñu ci pour les rappeurs kon demuñu fa pour ñoom kese ndaxte bi ñuy dem dañoo yóbbaale ay turu nit am ñu fa dem teew fa jël fa ay kàddu dégg nga kon suñu demee ba Macky Sall jox leen xaalis ñu jël xaalis boobu séddoo ko nit ñi di ci jënd ay oto ñii di ci def ay lu leen neex ñu jël xaalis bi séddoo ko ñeneen ñi nga xamante ni ñoo topp seen i ginnaaw muy seen rakk yi ak seen doom yi amuñu fenn foo xamante ni fu ñuy jooyee loolu te mënuñu jot ci fonds yooyu noonu
wax dëgg yàlla ay jafe-jafe yu rëy la yoo xamante ni moment hip hop bi ñu ngi koy dund. kon tey suñu demee ba nga xamante ni fal nañ ñii nii mu mel ni Kilifeu ak Mora Morgan astafurlah ak Nit Doff kii ñu def ko directeur bi nga xamante ni nii moom mooy accueillir fonds yi kii nii ñu dénk ko Grand Théâtre muy Kilifeu Nit Doff ñu dénk ko mbirum fonds yi lu am solo la ndaxte mbir man damay faral di wax ni lépp loo gis ci àdduna soo bëggee mu jëm kanam da nga koy dénk ña ko xam te wax dëgg yàlla ñoom mérito nañ leen pour ñu jox leen lii te mérito nañ pour ñu dénk leen ko ndaxte nekk nañ ay nit ñoo xamante ni wax dëgg yàlla danoo xeexal nguur gi nii ba nu falu tëdd nañ ci prison daj nañ ci lu nekk ndaxte man toujours damay wax ni waxuma sax tey ki nga xamante ni mooy Mor Talla mais damay wax ki nga xamante ni mooy Kilifeu Sénégal dañ ko ameel njukkal képp kuy sénégalais daf ko ameel njukkal man tey su ma gisee sénégalais yi di ko xas naan ko noo yaa fi defoon lii ak yaa fi waxoon lii nii man daf may tiital domaine boobu du ma si dugg xañ na domaine politique la ndaxte ku mu neex nga politique ku mu neex nga gis luy dëgg nga ni lii kat du ma ko nungu dama siy dëgg sama tànk mais Sénégal ba mu mittee démb Y'en a marre boobu ñoo leen doon xeexal Sénégal bi mu demee ba Macky Sall teg leen ci pression Kilifeu moomu noonu bokk na ci ñi nga xamante ni fu nekk toog na fa défendre Sénégal Kilifeu dem na ba saaga fi Sénégalais yëpp ngir mettit boo xamante ni Macky Sall moom ñu koy teg mu génnaat jégguluwaat tuubaat li mu wax te xam ne dafa meroon rek kon kooku noonu wax dëgg yàlla njukkal war na ko ci Sénégal. léegi nag Pape man dama naan képp koo xamante ni diingat nga lii rek xamoo li xew mais boo xamee li xew wax dëgg yàlla doo diingat lii nii ndaxte ñoom danoo pare pour dékku prison pare pour dégg lépp ni ñun Ousmane Sonko mii nii kat lan àndal moom lañ bëgg te mooy suñu leader te moom lañ pare pour liggéey ak moom kon su ñoom suñu demee ba taxaw wax loolu noonu ki nga xamante ni nii mooy Ousmane Sonko ak son président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ñoom ñu nominé leen wax dëgg yàlla ku nekk war nga see mën a ànd ndaxte man su ma jàppee Pape Golbert ak Asmalik ñoom ñaar ñëpp ñu nekk ci biir sama kër Pape Golbert lépp lu may def mu ma siy jàppale Asmalik lépp lu may def mu toog di ma seetaan man tey jii su may dénkaane kan laa war a dénk loolu nag question la ak képp ku may déglu kan laa war a dénk kon j'espère que Pape Golbert laa war a dénk mbir mi noonu la demee ñoom lañ dénk te lii ñu leen dénk nekk na seen domaine nekk na loo xamante ni lu ñu xam la mu nekk loo xamante ni wax dëgg yàlla yàgg nañ ko xeex te mérito nañ ko keneen kuñ ko joxoon ku dul ñoom mën naa ni def nañ erreur nekk na lu rafet nekk na loo xamante ni jaadu na léegi nag ñoom la ñuy xool ba xam mooy li may bañ dinaa si ñëw ñoom la ñuy xool ndax xam lii leen fal ndax dinañ ko doxal te dinañ ko liggéey te gis nañ problème yi nga xamante ni moom moo fi doon am ndaxte ginnaaw loolu Macky Sall dafa yokkaat fonds yi yamul foofu noonu Macky Sall dafa mujjee yokkaat fonds yi def ko 1 milliard après 500 millions yooyu mu leen diggoon defaat na ko 1 milliard ndaxte boo xoolee seen dernière taxaw ak Macky Sall mooy bi ñu demee palais ci Covid bi Fou Malade wax na ko ak Kilifeu wax na ko nee na ko yow Macky Sall yow yaa ñu waxoon ni ñu fonds yi di nga ko def 500 millions te 300 millions lañ ci gisaatul dara Macky Sall xamal leen ni leen carrément man fonds yooyu dama koy mujjee yokk naa ko def 1 milliard ak problème corona bi pour jàppale leen te 1 milliard yooyu yëpp ñoom encaissé nañ ko mais ñi fi nekkoon lan lañ ci def defuñu ci dara lu dul di ko séddoo di ko cëroo ibbil seeni booy ay privilège bu nekkee ni yow bëgg nga def sa projet comme lu mel ni ay album yow nga gis tey jii nii koo xamante ni nii moom ci kaw ci tet yi nga gis ko mu yow nga am loo ci am mu fexe la génneel benn 3 millions wala benn 5 millions wala benn 10 millions après yéen ngeen am noo leen def noonu lañ ko doon doxalee ku nekkul seen booy doo ci séddu doo ci am boo bokkul ji hip hop doo ci séddu doo ci am bëri na nag ay rappeurs yoo xamante ni daan nañ def ay concerts yoo xamante ni yu ci mel ni ay fête de la musique wala lu mel ni ay 31 décembre nga xamante ni dañuy def ay 72 heures yooyu
booy bu ñëw jouer dinañ la fay loolu moom ñëpp gis nañ ko booy bu ñëw jouer dinañ la fay mais à part loolu bu ñu toogee ba def décompte dañ lay wax ay budget yoo xamante ni leen dépensé yow doo sax comprendre doo xam sax fu xaalis bi jaar nan la wax ay luye nan base lii luye nan matériel lii luye nan lii mu leer na yow nii ñuy luye lii nii ñu ko luye du dëgg ndax bu nekkoon seen xaalis la duñ ko def te ñoom ñu ci ëpp danoo yor ay matériel ñoom ñu ci ëpp danoo yor ay studio ñoom ñu ci ëpp dañ leen di fay ay publicité yoo xamante ni ci programme yooyu ñuy def kon mënuñu ci perte ndaxte liñ ciy gagné moo ëpp fuuf liñ ciy financé te xaalis boobu noonu du jaar fenn ñoom ñoo koy lekk ñoom ñi nga xamante ni ñoom lañ faloon yóbbu leen ci kaw pour ñuy recevoir fonds yooyu noonu benn groupe de mafia la boo xamante ni nii gouvernement bu ñëw ànd na ñoom liggéey ak ñoom loolu mooy dëgg te loolu moo fi ne tey ñooñu noonu nag ñoom ñoo taxaw di contourner di leen saaga di leen xas di leen toroxal ak soi-disant opposition bi léegi nag man li ma ciy wax man ànduma ci man moom dama part personnel loo xamante ni sama xalaatu bopp la man ànduma ci li tax ànduma ci mooy lii nga xamante ni nii mooy mbirum fonds yi ak lii nga xamante ni mooy mbirum grand théâtre maanaam ñoom ak seen liggéey du mën a dem ndaxte dafa am ay pacte yu bëri yu ñu signé am fenêtre yu bëri yu ñu ibbi dégg nga kon loolu noonu su amee ci réew kon ñoom su loolu noonu amee ci réew nga xamante ni nii ñoom danoo yàgg a taxaw ni peuple bi leen fi nekkal kon man mënuma ànd di d'accord ñoom ñu leen di fal dara wala ñu leen di nominer dara ndaxte ñoom ambassadeuru Sénégal lan ñoom bu Sénégal seen bët bu xonkee ñoom ñoo war a taxaw défendre sénégalais yi est-ce que tey kilifa mii ñu fal ak mortala bii ñu fal est-ce que dinañ amati jotu sénégalais yi est-ce que dinañ amati jotu sénégalais yi mënuñu am jotu sénégalais yi tey jii est-ce que bu gouvernement bi defee erreur dinañ mën a taxaw dénoncer ko est-ce que buñ koy wax est-ce que dina safe kon ñoom dañoo waroon a yor seen autonomie bopp ñu livre kenn bañ leen fal dara wala kenn bañ leen nominer dara ndaxte seen kàddu dafa am solo ci réew mi dafa am ñoo xamante ni nii kenn waru leen a yeewu buum seen baat man noonu laa ko gisee dañoo yeewu seen buum seen baat pour taf seen gémmiñ pour ñu noppi man noonu laa ko gisee moo tax ànduma ci ndaxte ñoom ambassadeuru Sénégal lan kon balaa ñu leen di fal dara wala ñu leen di jox dara ñoom waroon nañ xool solo bi ñu amal Sénégal ak yitte yi nga xamante ni ñoo ngi koy def ci Sénégal chaque jour que jëfee loolu moo pon doole foofu liñ leen fal rendre service seen peuple ndaxte am na tey jii ni ñu mën a gérer grand théâtre am na ñu mën a gérer fonds yooyu noonu ñu fi nekk ci Sénégal fii y en a des personnes du benn yoon du ñaar ndaxte Youssou Ndour bi ñu ko fi falee gis ngeen Coumba Gawlo attaqué ko fi attaqué yu métti ndax lan ministère de la santé li nga xamante ni mooy publicité yi ak yi nga xamante ni mooy ministre de la culture publicité yi muy def yëpp ak fête de la musique yeeg yooyu noonu yëpp Youssou Ndour moo koy jouer boppam la koy jox day xool ñi ko arrangé ay booyam la fay woo ba Coumba Gawlo génn di ko kaas te loolu dëgg la mais est-ce que ñoom erreur bii nii tey ñoom tamit duñ ko dund mais buñ ko dundee lan la leen sénégalais nar a yàq tey ñooñu nii dañ leen a fal rek dañ leen nominer rek ku nekk taxaw di leen saaga ku nekk taxaw di leen xas mais imagine toi ñu def ay erreur kenn du leen ko pardonné ñoom amul ku leen di pardonné ndaxte danoo taxaw yuuxu fépp ba ñëpp dégg leen danoo sa lépp ba ñëpp dégg leen kon tey ñoom suñu defee benn erreur bu ndaw kenn du leen ko baal imagine toi tey ñu def erreur ñu wàcce leen kon ni ñu wàccee ministre ONAS bi bari ki démb leen def ministre ONAS bi jommu leen ñoom mais bu leen dalee ëllëg ñoom seen àdduna naka lañ koy dundee ndaxte lépp looy def rek da ngay xaar erreur ëllëg nga xaar inconvénients yi nga xamante ni moom moo ci nar a juddu ëllëg moo tax man mënuma ci ànd ci fal gi mais en tout cas war nañ def audit ñoom balaa ñuy toog ñoom war nañ def ay audit war nañ toog ñu càmbar mbir mi bépp fonds boo xamante ni Macky Sall joxe woon na ko bépp fonds boo xamante ni nii Macky Sall génne woon na ko teg ko ci biir culture urbaine ñoom ñu leeral ko ndaxte 300 millions yi njëkk a génn kenn xamul fan la jaar 500 millions yi ci topp kenn xamul fan la jaar
yeneen kii yeneen 200 000 yi si topp 200 millions yi si topp kenn xamul fan la jaar mu nekk 1 milliard 1 milliard Macky Sall génne na jox leen ko te 1 milliard yi defuñu si dara ndaxte j'espère que man tey je préfère que ni ñoom liggéey bi leen di xaar war na nekk liggéey bu am solo bu nekkee ni ñoom def nañ bokk li nga xamante ni moom la sénégalais yi bëgg moom la mouvement culture urbaine bi bëgg ndaxte mouvement culture urbaine bokkul ak benn musique bokkul ak benn musique ci Sénégal ndaxte xamuñu ñoom ay nëbbal ay raayal lépp lu am dañ koy teg ci kaw taabal ji ñu waxtaane ko kon ñoom li leen di xaar tey mooy ñu waxtaane problème yooyu noonu nga xamante ni moom lañ fi fekk avant ñuy def dara ndaxte problème yooyu dafa concerné gars yi dafa concerné mouvement culture urbaine bi képp kuy rappeur te nekk Sénégal rek affaire boobu daf la concerné c'est ça te loolu noonu dafa war a leer balaa ñuy avancer loolu dañ ko war a leeral ñoom am na liggéey bu am solo buñ leen tegal ku si mel ni sax Mor Talla laay wax ndaxte moom moo géré mbirum fonds yi kon mënul gérer mbirum fonds yi ba pare ñu gis benn looxoor goo xamante ni amoon na si te moom xuloo na seeg Fou Malade yéen a ngi dégg man après dinaa wër émission yooyu noonu mooy dugalal leen ko ngeen gis Mor Talla moog Fou Malade ak ki nga xamante ni moom la ñuy wax Pëpësa Pape Sidi Fall defalal na leen benn émission boobu mujjul egg ba sànq si suba émission boobu mujjul egg kon problème yooyu noonu dañ ko fi bàyyi Mor Talla xam na ko bu baax a baax muy nit dof te problème yooyu dund na ko Fou Malade mu nekk coow lu rëy ba nga xamante ni grand frère yu bëri dugal nañ si seeni kàddu pour rien que ñoom ñu am jàmm ñu teg affaire bi si jàmm mais mujjul am ndaxte Fou Malade il paraît que dafa woote saaga nit dof ndaxte dafa woote en pleine émission daan ni Pape Sidi Fall naka ngay bàyyee ku mel ni xawma nangam sàngam yooyu noonu saaga Mor Talla nit dof ba ñëpp di ko dégg kon problème boobu noonu dafa war a réglé wu ñoom liggéey bu am solo moo leen di xaar te liggéey bi leen di xaar coono yin si nar a daj moom moo ëpp fuuf buñ ko xamee rek muy seen bopp bu doon maay ñoom wax dëgg yàlla lii nii dañ koy jéem a jël xool ñu dénk ko ñeneen wax dëgg yàlla mais gëm naa ni ay problème rek la leen di jural wasalaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakaatu maa ngi jégalu ñëpp nag di jaajëfal ñëpp lépp lu si nekk ay njuumte rek nga xam ni man maa matul mais képp koo xamante ni am nga loo bëgg a laaj te ma fàtte ko wala nga gis ci sama wax ji ni am nga loo xamante ni concerné na la si waaw maa ngi lay déglu